dal leen jàmm dundu gu cher gi ci Sénégal ak coono gi mu jural njaboot yi ci seeni ménage tax na ba njiitu réew mi Alaaji Macky Sall jël ci dogal ci noonu démb ci ndajem conseil des ministres bi la njiitu réew mi jël dogal daal di wàññi njëgu yenn produit yi nga xamante ni njaboot yi dañu ko yiitewoo daanaka bés bu yàlla sàkk lii la l'observateur xamle Soleil daal di lim bu ci nekk toftal ca njëgam liitaru diwlin dootul jar téeméer ak ñeent fukk waaye téeméer ak ñaar fukk rekk lay yem saaku 50 kilogrammes ceeb non parfumé léegi 13700 lay jar kilo suukar si nag dootul jar téeméer ak ñaar fukk ak juróom teggi nañu juróom ya léegi téeméer ak ñaar fukk rekk la yem njiitu réew mi Macky Sall yemu ca ndax daal dina jël dogalit subventionné kilogramme riz paddy bi dogal gi nag dana am ay njeexital ci budget wu réew mi lu toll ci juróom fukki milliards nguur gi moo ko yennu ci loolu le quotidien jàpp ne Macky Sall dafa servir plat bu bees askan bu Sénégal la tribune feelu ko ne njiitu réew mi tax na ba askan wi nooyi waa teg ci nag sourire Vox Populi tamit noonee la gisee daal di fësal njëg yu bees yi lu bees moom amagul ca lakk ga amoon ca building administratif Mamadou Dia libération bi ñu koy xamal yokk ci ne inspection générale d'État ba tey mu ngi utaxam kan wala boog ñan ñoo ko def ñu dem ci Sud Quotidien politique la xëyee ni ki tey ji ci xëtam wu njëkk élection législative yi ñuy waajal ak caution ba ca war mu mel ni ba tey déggoo amagu ca Antoine Félix Diome ministre de l'intérieur yéenekaay bi xamal ñu ne dana ci daje tey ak ñaari pôle yii di kujje politique bi ak non aligné yi waaye Sud Quotidien nee na boo moytuwul du doon lu yomb ndaxte mbirum caution moom naka jekk dafa mos a indi ay jiixi jaaxa ci langue politique bi ku ci nekk ci pôle yi dafay bëgg proposition wam doon bi gën lu ci am mooy tey lay leer ndax élection yi daanaka li ci des bareetul ñii moom lu bari la ñu dese mooy waa Yewwi Askan Wi source a di ñu xamal ne leader yi dañoo xàjjaloo ci ki war a uutu Dame Bey Ba nga xamante ni bi ñu koy fal meeru Njebel ci kaso bi la ko fekk ci biir coalition bi am nañu jàpp ne li gën mooy ñu utal ko remplaçant am ñeneen ñu ne sous-préfet bu Ngocc nga xamante ni fa la Njebel bokk daf ko war a installé yéenekaay bi nag gis ne installé ko day dafa mel ni wax ko moo gën a yomb jëfee ko ci koo xam ne ma nga kaso am na sax demande liberté provisoire boo xamante ni ay avocat am ñu ngi koy waaj a dugal ngir ñu may ko liberté provisoire su ko defee ñu mën ko installé moom Dame Bey Ba affaire civile la ñu koy toppee dossier bi ma nga instruction ñu dénk ko juge troisième cabinet bu ñu sukkandikoo ba tey ci yéenekaay bi di source a le mandat moom daal di dellu siwaat ci blocage gi am ca mairie bu Guédiawaye yéenekaay bi gis ne arme bu bon la boo xamante ni mu ngi ci loxoy kujje politique bi mairie bu Guédiawaye ba tey amagul bureau municipal le mandat ne waa Benno Bokk Yaakaar am nañu légalité waaye dafa mel ni ñu ngi bëgg a ñàkk légitimité ndaxte ci politique dañuy faral di wax ne lépp li loi bi terewul mooy nangu na ko mu mel ni nag moral amatu fa lii nag Benno Bokk Yaakaar jël ko ngànnaay ngir gën a mën a xeex Ahmed Aïdara mi ñu fa fal bees waaye nag yéenekaay bi nee na Ahmed gaa novice la ci wàllum politique waaye du yomb ndax askanu Géejawaay ñoo ko fal muy nag loo xamante ni ba tey xamaguñu ci fan la ci wanante di mujjee ki gëtam lii moom leer na ci gët gannaaw faatuk benn fraudeur ca Touba xalif général des Mourides jël na dogal dàq douanier ya ca Touba las moo ko wax douanier yi dootuñu def seeni liggéey ci périmètre bu Touba loolu la Serigne Mountakha Mbacké xamal délégation douane ba fa demoon niki démb douanier yi nangul ko xalif bi ci turu njabootu Cheikh Ndiaye Guèye mi ñu faat ne baal na douanier yi ci tuddu dootu leen yóbbu ci yoon noonu douanier yi joxe seen jaxal million ak genwal xalif bi jël enveloppe bi jox ko Serigne Fallou Galas Sila ak Serigne Modou Mbacké Sy ñu yóbbul ko njabootu Cheikh Ndiaye Guèye ñu tàbbi ci l'école bi ak crise gi mu nekkee élèves yaa ngi woon ci mbedd mi niki démb di manifester ndax bëgg gréewu seeni jàngalekat yi dakk daanaka yéenekaay yépp a xëyee manifestation bi niki tey ji les élèves envahissent la place de la nation la Vox Populi bind le quotidien dolli ko ci ne yuuxu nañu démb ba ñépp dégg li leen métti ak it li ñu bëgg seeni message yépp l'info siiwal na leen ba ci sax ki nga xamante ni moo di Guy Marius Sagna bi nekkoon seeni wet njiital FRAPP di sàkku ci njiitu réew mi Macky Sall mu dégg message bi tukkee ci élèves yi ndax moom njiitu réew mi élève la woon étudiant la woon kon boog am na lu mu warloo ak école bi li leer mooy tey la ndaje gu mujj gi diggante syndicat yi ak nguur gi source aané tey lay baax wala boog mu yàqu ba faw li yàqu ci jamono ji mooy diggante Russie ak Ukraine démb ba léegi ñu ngi ci guerre loolaa tax doomu Sénégal ya ca Ukraine tiit jaaxle di sàkku ndimbal loolu nag mooy Sarr mi secrétaire d'État bi ñu dénk sénégalais ya ca bitim réew am na lu mu ci waxtaanal ak waa l'Observateur xibaar na ne it ne am na benn cellule de crise ba nga xamante ni installé nañu ko ca Pologne ngir mu gérer situation bi ñu daaneel ak lamb ji combat Modou Lo Ama Baldé reporté nañu ko dootul am fukki fan ak ñetti ci weeru mars ni ñu ko bëggee woon li ko waral nag Modou Lo dafa gaañu ci ay entraînement ci mbagg mi ca France ga mu nekk samedi ëllëg gi sax ci la war a dem faju ji fële ca États-Unis yendoog jàmm